salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum ñi nga xamante ne nii chaque jour ñu ngi topp bandi géwél émission li ci ngéwél gi émission li ci ngéwél gi nag soo ko déggee tubaar fakal la day door waar lool nee naa leen day am mbaar am bu far am njolli tarkalla def baara mbay def ci bu gën xale yi daal di nërmeelu ñu daal di dugal face ji barki yonent bi xale yi daal di tarkalla maa ngi gërëm ñëpp di leen bége di leen ziar rawatina macha allah fa tabarikalla kilifa diine yëpp bége naa ñëpp ziar naa ñëpp kullukum nag rawatina nag tarixa murid yooyu nga xamante ne nii sama sang bi balay sa bëri Serigne Mbacke Maram Serigne Abdou Karim Mbacke yàlla na fi yàgg te wér waaye Serigne Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg te wér maa ngi bëggee ñëpp di leen ziar di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci caabi fete leen ginnaaw yàlla na leen yàlla jàppale suturaal leen bañ dellu ci seen njaboot wante ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci hôpitaux yi yàlla na leen yàlla saafara sekki seen tawat ba ku ci nekk dellu ci sa njaboot ñi tawat nekk ci hôpital yi ak ñi tawat nekk ci biir kër yi ñëpp yal na yàlla saafara ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ma leen waxoon nag saa su ne ma ne leen nag tey sarax ci biir kër gi laay def daal di tëgg junj ngi réew mi daal di yëngu tubaab fa kàlla ma indil leen lu bees tax indil leen nag gan su ma nee damay indi gan nag sénégalais tubaab fa kàlla dañuy toog di xaar gan gi ban façon gan la di xool gan gi ban façon gan la waaye nag tarkal la su ma nee raw taaj rek gan gi day daal di dugg si tarkal la Aïssatou maa ngi lay béggee maa ngi lay ziar ma belle. maa ngi lay di la fay lool di la naan ni kontaan naa trop ci invitation bi ñu ma invité di nuyu ci suñuy téléspectateurs yi ñu seetaan ci Jama TV di leen naan ku ci nekk fekk naa la ba fi ngeen toog jox la loxo ne la jaaraama. merci beaucoup Aïssatou kon Haalpulaar bi nee na nag pël Fuuta la wante dégg ngeen ni mu nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy seetaan kon kii duma nangu ne déggul olof te chaque jour day bañ olof bi macha allah fa tubaarikàlla tey nag ñu indiloon leen li ngeen xamante ne nii law la cat ak bët ak xel mooy suñu produit bi nga xamante ne moom lañ teg ci table bi Aïssatou nga war koo présenter sénégalais yi nga war leen a découvrir produit bi nan la mel ak nan la demee ak lan lay def ci peau ak lan lay def ci yaram ak lan lay éclairer nit bi nga xamante ne moom moo koy diwoo. waaw loolu moom dama ci sawar bu baax a baax sax balaa loolu nag dama la ciy nuyu bu baax di la wax ni que tey moom danga jongo ma xaw ma ku la mu sor wante naxu la de. léegi Aïssatou di tooy. waaw mais c'est yow tey danga sañse mais di ma wax ci suuf kan moo jaar ci loolu. dama sañse merci beaucoup. Issa moo fi jaar complexe Khadija fële ci Pikine. baax na man foog ma jaar ci moom de may jox ci tissu yu baax yi. foog may jaar ci moom may jox ci tissu yu baax yi. moo ma ko jox taalibe Serigne Babacar si boobu. yaayu mama ak Khadija moom moo def lii macha allah yaayu Ndeye Aram yaayu Adama ak Awa. kontaan nañ ci moom ndax nag naxoo bandi géwël de tey dafa jox ma tey daa ànd ak férocité. déggal loolu. tumbax na nee naa leen xam nga bu ma xeesee rek ngeen ne pël bi bu ma xeesee su ma nee jaaraama ngeen ne pël bu rafet baa ngi noonu wante nee naa leen balaa maa rafet rek daa fekk blanchisseur light bi jaar ci sama kaw. nee naa leen blanchisseur light bii. incha allah dafa baax. meilleur balaa ma cee commencé nag damay jaar ci saabu bi lay commencé boo leen xoolee nag saabu bi ngeen di gis. curcuma lañ ko defaree. ak lem. te nag curcuma lan lay def ci yaram curcuma. tey curcuma xam ni que curcuma dafay defar sa yaram day raffermir sa peau. li daf lay weexal tàll xeesal la. curcuma dafa baax ci peau am na bienfait yu bëree bëri yu mu àndal te lu weesu ci curcuma bi tamit. lem bi te xam nañ lem. lem moom kenn dootu ko présenté. lem dafa baax dafa meilleur donc nag saabu bi boo koy sangoo day raxas sa yaram bi. dindi lépp luy tache ak bouton fu mu ko mënti fekk. bu ñu jógee ci boobu nag. kii bi. salle de douche bi ok kii mooy ndey mbili. laalaake. mooy laalaake kii moo gën ñëpp. macha allah. ne bi est-ce que xam nga li mu ci gën a neex mooy lan. kii da ngay sangu boo paree bu la neexee jaratul ngay. parfum ndax xet bu neex kon de boo ko sangoo ci salle de bain da ngay ubbi sa salle de bain sa néeg di gunguni. xam nga bu fekkoon da ngay sangoo saabu bi. mu jox la teint bu rafet. teint bu leer naa ngi mu yem ci. ma ne waa mais déedéet du ci yem de. ok dala ñoo tegal la ci benn gel de douche boo xam ne bu la neexee boo sangoo ba pare jarul parfum tellement xet bi dafa neex xet bu neex lay bàyyi sa yaram ba pare day liisal sa yaram bi jox la éclat bu amul fenn. salle de douche bi lan lañ ko defaree moom lañ ko. bii nii ngay gis ni am na cogite. am na lépp loo xam ne curcuma la
ak gluta dalay defar sa teint raxas ko ba mu baax. macha allah. mais nag di dàq nii xam nga ñoom moom du ñu def ci dara waa blanchisseur light def ci dara yem ci saa yu ñu la mayee benn dañ lay jaay. dañ lay may benn. ok loolu leer. gis nga lii ñoom yemuñ Gàmbi defaruñ la benn diw mënoon nañ de defaral la benn diw bu mag ba yem ci. waaw déedéet dañoo ne dañ la ciy tegal benn diw bu ndaw. caat bi ci kër gi. eh oui Sam. te moo koy neexal. xanaa waa blanchisseur waaye ñoom ñoo osé ñoom ñoo toj réew mi. waaw te loo ci xamul nag lépp luy cere. tâche bu yaa ngi doog a wax ji nag. tubaar fa kàlla sénégalais yi ndéglu leen déglooti leen ndax nag képp ku mu raw doo ko amaat te tarkal dégg ngeen li mu wax te moo sonal jeeg gi cere lu mu koy def. bii ak bii. fépp fu ñu fekk cere ci sa yaram ak ay rew. la ilaha illallah. da koy dindi carrément. te dindi ba mu set weexal carrément sa teint bu rafet ngay yor. macha allah bu weex tàll jox la éclat. kon xanaa blanchisseur white moo mën. blanchisseur white kenn du moom ci mim réew. kay ma ñëw nag ci sérum bi. sérum bi moom gën gi la. moo gën lépp. bii nii ñi ngeen xam ne da ngeen di diw ba pare seen yaram bi mu am ay parties yoo xam ne day ñuul nangu bañ a xees. utiliser ngeen diw boobu ba sonn. utiliser ngeen ay saabu produit bu nekk tey sérum bii ngay jël. foo ko laal day weex. d'accord ndax dafa baax dafa meilleur ba pare ab gluta. macha allah. nag. xam nga man waaye day yéex naa ñëw Sénégal. gis nga te na xam nga saabu bi. bëgguma ngay sangoo saabu bi mu jeex rek. nga commencé di jooy moo tax saabu bi dama nga koy économiser. léegi nag pour ma may la nga économiser ko. blanchisseur white ne la lan lay def da lay jox saabu bi nga koy sangoo sa yaram jox la saabu bi ngay. sëlmoo sa kanam ok. saabu bii nii moom ngay sëlmoo ci sa kanam. kon saabu bi pour kanam kese la. bii nii bële ngay def ci sa yaram moom ngay sangoowee ba set. voilà jël sa sel de douche daal di tegaat ci sa yaram gën a nayi. nga soog a ñëw jël sa temps nag diw sa yaram. te maa ngi dégg ñu naan pot bi nii nga xamante ne moom mooy diw bi. dafa ànd ak maanaam vaseline. waaw diw bi. waaw diw bi nee nañ dafa am dafa communiqué ak vaseline am parce que comme ça boo weexee sa yaram xam nga dafa sedd. soo diwoo da ngay weex loo mënti diwoo da ngay weex mais vaseline boo ko tegee ci sa yaram. doo mës a weex te day defar sa yaram te doo am lii nga xam nga des fois nga diw bi dem ba ci kanam bu xawee ngelaw bi ëpp la tuuti mu nga sa yaram bi commencé di weexaat nga mel ni ku diwoo farine. mais bii loolu da koy éviter. d'accord. da koy éviter parce que vaseline bu baax lañ ci. comme ça ñi xeesal ba seen yaram yàqu ñu ne ñoom mënatuñu xees. nañu utiliser Gàmbi au total bu ñu ko utiliser tey da leen di maaseel seen yaram jox leen benn teint bu unifié seen teint bi léppay maase nduroo parce que boobaa. xam nga tey nga des fois nga xeesal loxo yi mu ñuul kanam bi mu xees tànk yu ñuul. mais mu tey doon xaajaloo. voilà ñu jox la benn sérum boo xam ne moom loolooy liggéeyam day weexal fépp. partie boo gis foofu dafay weex tàll. ñu jox la nag sa saabu bi. ñu jox la sa saabu bi nga xam ne saabu bi pour kanam bi kese la. d'accord. saabu bi pour kanam kese la. saabu bi pour ndaxte kanam sa saabu sa kanam waroo di ko booleeg saabu bi nga utiliser ci sa yaram. d'accord. donc bi savon de visage la savon de visage boo xam ne c'est de haute qualité bu baax la bu meilleur. day tax sa kanam bi day weex tàll fu mu fekk tache picc xam nga picc yi nag ñun daf ñoo sonal. piccu kanam yi waaw piccu kanam yi. picc kanam yi ñun daf ñoo sonal. piccu kanam yi waaw. daf ñoo sonal du coup tey bi nga soxla. saabu bi pour muy dindi lépp luy picc ci sa kanam. di dindi tache parce que dafa am curcuma am na lem am na lépp. lépp loo xam mu ci saabu bi donc da lay defaral bu baax a baax. ne nag nee naa leen man li ma ci gën a neex rek mooy ñaari diw yi ma nar a boole. ndax lii xam nga li mën naa ko diwoo ba seddaay bi jeex. te taxul mu jeex. dëgg la. seddaay bi dina ñëw ba jeex fekkaat ma fi te lii jeexul. ndax dañ ma cee jaay benn ba pare may ma ci benn muy buñaa la. léegi Aïssatou ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo xam ne duñu laal produit duñu xeesal. comme diw bi teint noir du ko laal. xees rek yow yaa koy diwoo. ko xees voilà koo xamante ne da nga bëgg a weex tàll rek yow yaa koy diwoo mais pas koo xamante ne teint noir la du ko laal pour nga leeral ko tamit sénégalais yi lay seetaan. surtout loolu dama ciy préciser bu baax a baax mooy yéen ñi damay wax ak sama mbokk séeréer yi maa ngi leen nuyu naa fi xooy dama leen di wax ni que yéen ñi ngeen xam ne seen teint noir ngeen yor bu ñuul ko bu rafet utiliser leen yeneen produit yoo xam ne dafa adapté wu ci seen peau. produit bii nii nag pour ñi nga xam ni dañuy xeesal la produit boo xam ni pour teint clair la boo bëggee weex tàll am teint bu set bu am glow
jël produit. ok kon boog sénégalais yi yaakaar naa ne lu leer ngeen doon wut ak loo xamante ne ni leer na ci bëtu nit ñi te ni ma ko mën a waxee mooy Aïssatou leeral na ko ci bëtu nit ñi comme nag daf ko wax attentivement parce que moom maanaam dafa daal dafa tey bandi géwél nag ku nekk xam na ne ay façon am dafa réglé wul tarkalla ma leen di leeralal produit bi li muy def ci yaram ak produit bi ni mu lay def parce que lait bi ngeen xamante ne moom ngeen gis macha allah fa tubaarikàlla muy blanchisseur light bi blanchisseur white bi déjà produit bi am na kii nu mu tuddati te li ci gën a neex loo ci xamul nag produit bi fépp foo mënti dem ci biir Sénégal ni nga ko am. ok loolu laa la doon cosmétique boo mënti dem da nga ko fay. yamul ci benn comme ça benn société benn réew benn marché adduna bi maanaam Sénégal ni mu toll ñëpp marché boo dem am na produit bi. voilà foo mënti dem boo leen waxee blanchisseur light bi ñoom dinañ la ko mën a jaay parce que am na ci boutique yëpp. cosmétique ñii di jaay ay diw ak saabu ñëpp boo leen demee ci ñoom dinañ leen ko mën a jaay. man de xam naa ne gis ngeen ni ma mel ci émission bi kon xam ngeen ne bandi géwél laalul diw blanchisseur white bi nag dinaa ko utiliser su ma ko utiliser après di ngeen xam nan lay def ci yaram ak nan lay def nit parce que dinaa ko utiliser te nag tubaar fakkaala tungu ne du teew ñuy netaal te li olof Njaay di wax naan lépp na leer pata sama dàqal pompiteur kun ci yóbbu tribunal bi sa avocat baax du fa yàgg te kii moo wóor kii moo baax tarkal la am na bu ndaw am na bu mag doom ak yaayam la yu ànd wante tamit macha allah fa tabaarikàlla lii ngeen gis mooy sel de douche bi comme ni ko Aïssatou expliqué soo ko sangoyee ba pare jarul ngay parfum wu te li ma gën a neex dangay sangu génn sa yaram di nes yi di tàkk nga naan man lan laa def doo kii sax doo bëgg a sax diw ndax yaram bu liis lii nga xamante ne nag mooy lait bi dafa am vaseline boppam soo ko diwoo damay gis nañu di diw ba pare di utiliser vaseline ci seen yaram mais kii dafa ànd ak vaseline boppam bi mu àndal mooy soo sanguwee ba set moom ngay jël teg ko diwoo ko sa yaram di nes yi mais tamit lii moom mooy surum bi moom moo nekk surum bi nga xamante ne sa loxo yi dëgër yi sa tànk yu dëgër yi moom ngay jël mooy kéntoo yi rek ok teg ko ci nga belli doo gis benn tas ci sa yaram ndax nag tarkal la booy jaay da ngay jaay lu baax waaye booy jaay da ngay jaay lu wóor kii nag mooy savon bi maanaam ci sa kanam kese lay dem sa kanam ngay sëlëm ba mu set wecc doo ko laalalee ci sa biir yaram mais tamit boo xamante ne ni da ngay sangu kii ngay utiliser jàmbaar jaa ngi nii kirkima lañ ko defaree ak lem te ku ci nekk xam nga lan mooy kirkima ku ci nekk tamit xam nga lan mooy lem Aïssatou kon maanaam ñi nga xamante ne ñoo koy xool di ko seetaan bu leen ko kenn nettali képp ku sa yaram cere wala képp ku sa yaram yàqu wala képp ku sa yaram am réew wala képp ku yaakaar ne sa karam dootul setati utiliser diw bi nga xamante ne moom laa lay wan muy blanchisseur white boutique bu mënti dem am na fa ci marché bi yépp am na fa ngeen jënd ko diwu parce que man Bandi Gueweul nag incha allah rabbi bu neexee suñu borom tey laa koy commencé ma xool semaine tey ak semaine prochaine nan laay mel. waa kay nag kon ñu wóor rek ñàkk koo am wóoru dama ciy delluwaat di leen wax ni que gis ngeen saabu bi déjà balaa ngaa xam lu qualité meilleure bi gis ngeen saabu bi texture saabu bi dafa baax ba pare xet bi dafa neex xet bi dafa neex macha allah waxi noppi pour gel de douche bi nee naa leen gel de douche bi boo leen ko sangoo ba pare jaratul ngeen di parfum parce que xet bi muy bàyyi ci seen yaram leneen lay doon donc nag dama leen di ci yokkaat rek di leen naan ni que Bandi Gueweul maa ngi lay xaar testeel ñu produit bi tey nga ñëw ñu may la délai bi parce que loo leen ci xamul gamme bi yëpp boo ko utiliser 7 jours lañ la wax 7 jours une semaine lañ la wax léegi da nga koy utiliser ci une semaine yi nga ñëw ñu xool résultat bi ñu avancé ko sénégalais yi ngeen xoolal seen bopp ci Bandi Gueweul ñu xool 7 jours yi nan lay mel te Aïssatou may wax sénégalais yi booy seetaan tamit émission li ci ngéwél gi di commencé 17h ba 18h képp ku dugg ci biir émission bi jàppal ne Bandi Gueweul may na la gaamu 7 jours bi nga essayé xool sa yaram nan la koy def dama lay may gaam boo xamante ne 7 jours lay diire xale yi dañuy rëkk 15 jours ñi di rëkk 20 jours blanchir white ñëw rëkk 7 jours xanaa moo mën 7 jours la rëkk de nee naa leen ma ni ko 7 jours la rek 7 jours ba pare li ci gën a neex parce que xam nga ni que waa blanchisseur white dañ la ne diw produit bi dee ko utiliser matin soir mooy ni que suba teel boo yeew balaa ngay xëy di dem liggéey nga sangu boo sangoo sa saabu beeg sa produit nga utiliser produit guddi boo wàccee liggéey tàngoor gi ak yenn xeet yeeg ca oto bi tout ça daf ciy baax nga utiliser waat sa gamme moo tax ñu ne la utiliser ko matin soir nga utiliser te képp koo xam ni amoo at 12 ans waroo ko utiliser. ok
ku amul 12 ans waroo ko utiliser. lan moo tax waa Blancheur White def 7 jours te man damay gis ne ñiy jaay produit dañ naan la 20 jours 15 jours ñoom ñu ñëw dëggal seen bopp def 7 jours te en même temps réew bu mu fekk ci sa yaram da koy tëj te cere bu mu fekk ci sa yaram tamit da koy dindi ba mu set wecc xeesal moom am affaire yu ñuul tache moom jeex na Sénégal ndax Blancheur White. xam nga lu tax ñu def ko parce que dañoo xam ni que am na ñoo xam ne dañuy am événement yoo xam ni tey nga war a ñu war la takk nga yor événement bu mag a mag nga bëgg a jël ci produit yi te yoroo gamme bu complet tey nga war a xees pecc soxla sa événement bi am teint bu glow teint bu rafet rek moo tax ñu nekk fi te am na crème de visage amul est-ce que xam nga dara amul diw ba pare bàyyi jik saay ñu ladde mooy yi ñuy jaay ci mbedd bi ok bii day continuer ak yow dalay topp macha allah jeex way Samba kon boog tarkala yéen ñi ko doon xaar Blancheur White ñëw na fii ci Sénégal am na tous les marchés tous les boutiques foo dugg rek tubaar fa kàlla di nga ko fa fekk daal di koy dugg sa ram rek réew mi daal di yëngu tarkala xale yi daal di foxandoo daan tarkala nga des sa Blancheur White diwoo ko réew mi daal di yëngu nga am tey man de fi mu nekk nii damaa yàkkamte émission bi jeex ma egg sangu diw semaine prochaine ma ñëwaat ba xam xale yi li ñuy gis ci man yéen a gisé nag. lu nar a neex. way Samba kon neex. day neex beneen jeudi beneen émission ak Blancheur White kon Blancheur White bii ak bii mais ay sa taxaw man moom jël naa sama gaam damay dem ak moom. bàyyi ma jël sama gaam. ay jëlee ay sama tete. ànd ak moom kon nañ dem jël suñu gaam daal di dem ay satu sama gaam a ngi nii duma abal kenn duma may kenn duma ko aale duma ko maye Blancheur White sama yëf la parce que inshallah rabbi bu neexee suñu borom jeudi prochain di ngeen xam produit bi lan lay posé ci yaram ak produit bi nan lay def ci yaram parce que tungu ne du teew ñuy nataal yéen a ma seetaan jeudi prochain léppay leer 7 jours lañu wax de du maa ko wax Blancheur White moom moo ko wax ne 7 jours rek nga taal toj dëkk bi tarkat la kon beneen jeudi beneen émission Aïssatou jërëjëf seen gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci lii ngeen di ñu siiw di leen wax ni que continuer di ñu siiw ci seen émission yeneen ci des merci beaucoup Bandi Guewel ok kon boog comme ni ko Aïssatou waxee ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ak ñi nga xamante ne lépp luñ deful rek neexul duñ ko seetaan duñ ko bëgg Bandi Guewel buy def émission ku nekk sa jàmm jeex na toog ki sa saal def sa cuuraay bu tay waar teg sa bras de réew mi yëngu néeg bi gun nga daal di teg sa jëkkër toog nga jël ay tànkam teg ci sa kaw léeg-léeg nga foq léeg-léeg nga raay léeg-léeg nga bangee parce que nag góor daa bëggul neex bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am te diw bi nag soo ko diwoo da ngay gën a jongoma gën a silwise gën a moom sa jëkkër kon nag Blancheur White xale yi fëx leen man de Bandi Guewel fëx naa jël naa sama gaam te léppay leer xale yi préparé wu leen Bandi Guewel a ngi ñëw dal seen kaw beneen jeudi beneen émission allez bye bye